aarifuni jamu wax xabla an taabuduni bul ka xem mukk ba di wax baa nga jëf dangay cuune fa in lam taarifuni boo ko gëstuul xam ko fa kayfa taabuduni doy na jàmbu ne mu xam ko ab dëkk wala sax kër bu dee joxuñu daara cëram daara moom dana raam bis ba ñëw këram moome ayam seetlul bu dee ngénte lañu am daa di woo imam naan ka tuddal ku faatu ñu ne woowal imam mu ñëw jéem ko fasal li dagan jëkkër ci jabar mbaate kon jabar sax ci jëkkër daara mooy ki taxaw xutba leen mbir ma daa di dëgër koo xam ne loo am daara ñëw jiite ña kay doxal soo dee gor te gore xam ne yaa ameel daara njukkal imam bii na taxaw xam ne daara ji moo ko sagal ba ngay dund ak dundalee dëkku ay daara moo la teral chef de quartier wala village jiiteel gox bi wala réew mi daara moo la may la nga tooge lii maa ko wax yaa qawmi chef de quartier wala village jiiteel gox bi wala réew mi daara moo la may la nga tooge lii maa ko wax yaa qawmi ñu jël leneen di gënal daara est-ce sax loola gën na te daara lu mu génnee loxoom set ca loola bon na ñu jël leneen di gënal daara est-ce sax loola gën na te daara lu mu génnee loxoom set ca loola bon na te daara dana jóg nag di laaj tax du am nay da bu dee leneen nga gis nag ñu jóg taxaw ne ay gaynde te daara dana jóg sax di laajte moom du am nay da bu dee leneen nga gis nag ñu jóg taxaw ne ay gaynde ku dem feneen di fa sos lu ab tool doon fa gaynde fu dul toolu bur yàlla ne yaa per di ñàkk fayda ku am leneen ci feneen baa nga am keneen sax ci ñeneen ba tax la nga sobental li gën ci yow yaa seeneen ku xëyalul bur yàlla ci toolam bi alxuraan dinga gontani firawna mu gunge laa ki caaxaan man yaatasim bil kitaabi def ko muy kerkeraan nga am saadatu daaray ni mucc raw ci ay safaan wa man tamassaka bil qur'aani muy weeruwaay foo attewoo raw samaas qur'aana mat ndëgër laay maa jëloon baati wolof mbirum daara doon ko jotal tolof tolof yi mu làmboo te jaaduwul maa ko fesal ko am xalaat na nga wax nag ci daara yi nañ ko teral nu ngeen jëlit sama way wi fu ngeen tollu toog di nafar